salaamaaleykum dalee na jàmm ci 221 Dakar kii ni gis nii dafa dugg ci kër jàmm bu ci Bondarkam foo sàcc mbir mi moo ngi xew fële sa Diourbel te yemul ci benn kër dugg na ci plusieurs kër avec benn degré de fit boo xamante ne yéeme na trop ndax moom xàddiwul benn yoon ba mu sotta seen nit ci biir kër gi dafay def semblant que ne dafa am ku muy seet te loolu yëpp da koy def avec une manipulation psychologique boo xamante ne gis nañ koo gis depuis un moment ci chaîne bi lépp mu ngi tàmbali ginnaaw boo waa di duggee ci biir kër gi vers les coups de 17 heures comme ni nga ko gisee ci holodatage bi ci kaw ci lu gàtt dugg na ci kër yu bëri ci quartier bi jël loxo ay téléphones yu bëree bëri ci minutes yi ñëw yi mel ni analyser nu mu ko defee étape par étape yan faay la exploité ba mën a dugg ci biir kër yi naka la ñuy mën a protéger suñu kër yi ak genre prédateurs yi topp leen moomu yu dem seetaane vidéo bi mais balaa loolu nu ngi leen di ñaan comme ni ñu koy defee à chaque fois ngeen like vidéo bi ngeen partagé ko loolu def ñuy soutenir bu baax a baax sur ce mën nañ dem. coucou mes amours ci loole nekk bàyyi ci jàmm tey nag dama ñëwoon yéen waajur ba sax laay wax ngeen pour sensibiliser leen parce que kii ngeen di gis nii li Diourbel la xewee kër gu mag gis ngeen ko nii ay 9h diggante 9h10 ba 9h20 ci la dugg ci kër gi. léegi bi mu duggee ci kër gi nii gis ngeen ko wër na dugg yëpp néeg yëpp daal di xool. léegi gis ngeen ko benn instant bu ñëw ci néeg bii nii néeg bii daal di koy tijji laajte dafa dugg daal ne ndaw si kan moo ani soxna sa mënu ko kan soxna Marème léegi soxna Marème boobu loolu utiliser gis ngeen fii mu dugg nii sama néeg la man dafa dugg gis dafa taal lampe bi xool ma may nelaw ndax man du ma teel a yeewu d'habitude xool ma may nelaw mu daal ni ma ani soxna Marème kon ça veut dire que ne soxna Marème bi ko jànk bi wax moom la utiliser. pour kii ko léegi gis ngeen nii di ngeen gis image am nii mu gën a leer nañ dañ ko def Gemini IA mu gën a génne kanamam parce que dafay xaw a flou image bi moo nekk nii gis ngeen dafa yéeg si ci kaw léegi bi mu ñëwee ci kaw yoot nànk gis ngeen ko nii gisul kenn mu daal di dugg ci néegi di visiter par contre nag dafa yàkkamti boo leen xoolee néeg bu mu dugg fekk fa borom day génnaan naag mais néeg bi mu njëkk a dugg fekk fa nit mu dugg ci beneen néeg bi mu duggee nag ci la seen benn téléphone branché ci kaw noonu ñu sant yàlla parce que benn téléphone la fi jël imagine waa bu duggoon fekk fi kenn maa ngi leen sensibiliser di leen wax ne mentu leen bu baax gis ne mi ngi nii di génn. journée bi dafa sàcc ñu bare gis na avant muy ñëw fii nii benn gis ngeen ko nii moo nekk nii sol t-shirt bu gris bi même personne bi la ci kër gii la njëkkee doog a ñëw ñun suñu kër te kii soriwuñ suñ kanam la dëkk juste te avant lii nii benn mère la njëkk a dugg néegam tiim ko muy nelaw ak doomam mère boobu sax moo ñu sauvé moo ñu wan ay kiiwam yu bari yum saisiroon ci moom kon ça veut dire que ne ñun defuñu ko pour kii ko wala dara mais dañ koy def pour sensibiliser nit ñi parce que sàcc kenn du ko bàyyi ci dëkk nañ waxante dëkk gis nga ko nii kër gii mu dugg nii ñaari téléphone la fi sàcc même personne bi la ci même jour bi dugg na ñetti kër comme ñaari téléphone la ko sàccal kii ñaari téléphone la ko sàccal ak suñu kër boo leen seetloo di ngeen ko gisaat mu génn léegi boobu la sàcc ñaari téléphone. mes amours maximum de partage di leen wax ne jàppaguñ ko ba léegi mi ngi ci dëkk bi di circuler mi ngi doon di génn. comme ni ñu ko gisee waa ji ku am fit la tiitul benn yoon nañu analyser image yi xool leen première image ci vidéosurveillance bi boo duggee xool leen comportement bi il faut dugg directement ci salon bi boole ci nag benn sang-froid bu doy waar te it comportement am dañuy gis ne amul dara luy suggérer que ne kii nii ab sàcc la mais li gën a doy waar mooy xale bu njëkk a croisé selon témoignage yi femme bi waa ji dafa am mu taseel benn xale bu jigéen mi ne ko ana soxna nag mooy benn tur boo xamante ne kër yu bëri soo demee danga ko fay fekk te amaana surtout dëkk bu mel ni Diourbel wala Touba à proximité da ngay dégg ñu ne par exemple soxna May wala soxna Marème soxna nag benn diminutif boo xamante ni ñu bëri dañ koy utiliser donc foofu noonu le fait que mu utiliser le mot soxna rek noppi si loolu ki mu yaakaarloo su téyal tuuti rek mun na koo jox tur bi si des à partir de là am na information comme quoi am na ku dëkk si kër gi ku tudd soxna Marème de là boobaa dina mën a am alibi loolu nag benn ingénierie sociale la benn technique bu lu gars yi di utiliser pour mën a am information si yéen
te dina mën a dalal seen xel par rapport ak kii la fi woo. Après loolu dafa flasher lii rouge bi dafa dugg ci chambre bi fekk borom kër ji di nelaw gis ngeen nu mu def dafa fay lampe bi loolu tactique la pour désorienter victime bi xale bu jigéen bi yeewoo waa ji dafa xaw a paniqué tuuti ginnaaw ba xale bu jigéen bi laajee lan la fi def waa ji nag calmement da koo tontu que ne soxna Mariam lay laajte manipulation boobu noonu nag ak xale bu jigéen bi la fekk muy soog a yeewu dafa créer benn confusion ba sax bu am temps boo analyser exactement kii nii lu muy wax na am na wala déet te ne ko non simplement xool ko si kaw à partir de là waa ji génn na si waa ji génn rek dem yéeg si kaw ginnaaw bu mu yéegee si kaw nag foofu jël na taam comme ni gisee nii en image duggaat si beneen chambre daal di fay jël benn téléphone bi nag da ko fekk ñu fay saare ginnaaw bu mu ko jëlee si la génn daal di dem mais yemul foofu rek dafa jóge foofu demaat si beneen kër comme yee ko gisee en image di nii si premier caméra bi ñoom ñoo vers les coups de 17h50 fii nag ñoo ngi vers les coups de 18h gis nga ni jóge na fii daal di dem fii lii mooy wane ne waa di yemul woon si kër kii nii rek dafa demoon si plusieurs kër bu def fa ay dégâts yu rëy mais naka la ñu mën a muccee si genre mbir yu mel nii première disposition yi ñu mën a mettre en place moo di deel leen tëj seen buntu kër à chaque fois dañ leen koy wax même su fekkee ne yenn heure yi la xam naa ne day tàng mais fexe leen a tëj seen buntu kër parce que sàcc yi suñu amee la moindre occasion bu seen biir kër pour jël fa dara duñ koy def donc loolu noonu dee leen si bàyyi xel beneen bi si topp mooy seen objet de valeur ñu mel ne téléphone portable ordinateur wala voiture visuelle lu mun ci doom fexe leen a teg ko foo xamante ne du si mën a jot nit bu duggee si néeg rek bu ko mën a gis mu nekk hors de sa portée troisième bi mooy waxtaanee la seen njaboot surtout xale yi wax leen ak ñoom mag su bëggee si biir kër yi àndul ak kenn su bëggee di leen laaj yenn information yi tey leen si su ngeen ko xamul il faut vous méfier de lui loolu nag soo leen sensibiliser seen njaboot si loolu noonu yu bëri mu ngeen cee moom en conclusion mbir mi nag doon na lu doy waar trop waa di def na ay dégâts yu bëree bëri fii si Diourbel te bi ñu gën a intrigué si mbir mi mooy audace bi mu demee bu dugg si biir kër jàmbur dafa jël ay téléphone yi nag daf ñoo war a sensibiliser ñoo leen di ñaan ngeen partager vidéo au maximum de personnes pour que ñu mën a arrêter waa ji nii ñoo leen ñaan aussi ngeen a like vidéo bi ngeen partager ko loolu da suñu soutenir bu baax a baax sur ce nuyu wante beneen sur 221 dala